digal loolu bàyyi ko ci sëriñ bi boobu nag mel na ne moom njël benn weer wi ñu nekk la di weeru Shaabaan mu jëm ci taalibe yépp ne maa ngi leen di digal yéen ñëpp ngeen farlu ci tub gu sell ak jëf-jëf ju baax tàmbalee tey ba ca xaaju weer wa da ngeen koy dollee tub gu sell dollee jëf-jëf ju baax ba ca xaaju weer wa ndax guddi googu xaajal weer wi mooy doon guddi nisfu Saabaan la guddi gu tedd la guddi gu màgg ndax jëfi at mi ci lañ koy yëkkatee mu jëm ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaam bi jëf yi mu doon jëf ci at mi yépp guddi googu lañ koy yëkkatee nag mu jëm ci kaw war koo nangu wala déet moo tax mu ne ku ca farlu nag te defe ko ni ma ko waxee farlu bu baax ci tub bu sell ak jëf ju baax bu àggee ci guddi ga bu ñu yëkkati ay jëfam yu baax aw yiw dong lañ ko yëkkatil wa man ijtahada washtaxala fi hadihi alkayfiya laa yurfau lahu fiha illa ma kaana xayran lahu te ay jëfam daal aw yiw rek lañ ko yëkkatil bu fekkee farloo na ci nii nee na it guddi googa la war a xew ci at ma ci la ko yàllay doxale ba mu ne ci alquran fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina ñu bari dañuy wax ne dañuy jàpp ne guddi googu la guddi nisfu Saabaan nga xam ne dañuy wax ne suñu borom lay toxale yañu bind ci lawhul mahfuus malaayika yi nag bindaat ko ci lu mel ne wërsëg gi doomu aadama rek li mu war a am ci at mi ak ab digam ak yeneen ak yeneen moo tax mu daane la koy ne fajtahidu fi hadihi al mudda bi qadri taaxatikum washtaxilu bi kulli xayrin diir bi ma wax daal mooy tàmbali weer wi ba ca xaaj ba ca guddi nisfu Saabaan nga da ngeen ci dollee farlu bu baax ci kem seen kàttan te lu ngeen man ci lu baax rek ngeen di ko ci def daane la ko it hakada al amr nii mooy ndigal li wasalaam